nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a xel di gën a ngir ngeen ni mën di jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Airport TV loolu pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo doo ngeen jëf. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Bokki jullit yi teew, bokki taalib yi teew, maa ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi kilifa yi fi teew ci jotaay bi ak ñañu fi taxawal. di jiital ci nuyoo bi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ñi fi toogee jataayu Serigne Souhaïb waaye di nuyu ay rakkam yépp di nuyu Serigne Abdoul Khadir Mbacké mi teew mu Serigne Abdoul Ahad di ko ziyaara di nuyu Serigne Abdou Samad di ko ziyaara di nuyu mbokk yépp di leen siyaara di leen ndokkeel ci njëlbeenu weer wi di leen ndokkeel ci bis bii ñuy waajal muy bisu diine bisu Sëriñ Souhaïbou Mbacké mel na ni buñ jëlee bisu Sëriñ Souhaïbou tànn ci temu al uxuwatul islaamiya te mooy mbokkoo doon loo xam ne bés bu set am na luñ ci war a luñutu war koo lijjanti mu mel ni moom ci jëmmi boppam diirub li muy nekk ci àdduna bés bu set li sunu boroom wax ci boppam kulla yawmin huwa fi sha'n moom ci jëmmi boppam noonu daan dundee bés bu set rek am na lu yees lu muy lijjanti muy luy taxawal diine ak lu koy aar kon buñ jëlee bisam indi ci al uxuwatul islaamiya war ko waxtaane man mi koy waxtaane du man la waaye ña ko tànn ña tànn ba xalaat ni lii mbokkuk islaam dañ ko war a dundal te gis nañu benn ci rëng-rëng yuy am ak ay porox ndoll yuy dugg si ak ay yàqkat yu jóg di yàq ñu jóg ñoom ña jóg am xalaatut ne lii war nañ koo lijjante defar ko ñooña ñooy wax waxuma waaye dafa bokk ci sunna danaa koy wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam mas naa wax ku ñuy wax Ubay ibnu Kaab ni ko sama boroom daf ma digal nga jàng alquran ma dégg nga jàngal ma alquran ma dégg mu ne ko nan laa la koy jàngale te yow alquran ci yow la ñu ko wàccee yonente bi ne ko waaye dama ko bëgg a dégg ci weneen làmmiñ wudul sama lan Ubay ibn Kaab ne ko xanaa sa borom bi mu lay wax ma jàng alquran tuddul sama tur mu ne ko aha kay saw tur la tudd mu daal di jooy daal di tàmbali di ko jàngal suuratu nisaa yi bi mu jàngee ba agsi ci aayab fa kayfa ida jinaa min kulli ummatin bi shahidin wa jinaa bika ala haulaai shahidan yonent bi dafa daal di jooy ni ko doy na mu mel ni kon ñawoote di waxtaan lu ñooy waxtaan ndax ñoo am xalaatu defar ba tax ñu woo nit ni ko kaay wax ci fànn sàngam dafa am ñaari aayay alquran benn bi dafa wax ne yaa ayuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu waaye nag
inna akramakum inda allahi atqaakum. aaya boobu day wax ni yéen nit ñi dama leen a bind ci góor ak jigéen def leen ngeen di ay peuple ak i giir waaye loolu lépp li ma jublu mooy bëgg ngeen xamante. ndax ñun danañu nekk fii ci dëkk bi wala sax genn kër ñu nekk fi kër gi yaar maag nit ñu di fi rombante duñ nuyoo waaye saa bu ñu génnee kër gi dem ca ëttub dëkk ba fekk fa ñeneen ñu bokkut ak ñi ñu bokkal kër rek nun ñaar ñi bokkoon kër gi dañuy daal doon ay mbokk. nit dana bokk ak nit dëkk bi duñ gisante waaye saa bu ngeen dajee feneen ci beneen dëkk foo dëkk Touba nga ne ko foo dëkk mun la Touba dal di ngeen di am yëg-yëg bu ngeen yëg ci seen diggante. naka noonu da nga nekk fii di ab wolof kee di ab tukkuloo ngeen nekk ci biir Sénégal jàpp ne du ngeen ay mbokk ba du ngeen am benn jaxasoo waaye saa bu ngeen daggee bii ni cëpp Europe képp bu ngeen xoolee wala ngay dem fii ci biir Afrique yi dem Conakry mbaa Mali képp saa bu la nee Sénégal laa nga ne ko Sénégal laa ngeen daal di yëg ak mbokk gu dox seen diggante. noonu la demee danaa nekk fii di ab Sénégal kee di ab Malien ma ne kii jotewuñ dara waaye saa bu ñu nee cëpp ci biir réewum tubaab mbaa réewum naar ca saase la ñuy yëg ak mbokk gu dox seen diggante. kon shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu noonu la lépp demee waaye nag loolu taxunoo jóg muy mbokk deret xëy na dinañ ci wax tuuti ci kanam waaye li nu gën a ñor mooy aaya bi may wax mooy innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. sëñ Abdoulaye mas na fa wax ni yàlla bu ko neexoon ni innama naasu ixwatun te waxu ko innamal mu'minuuna ixwatun la wax. kon ginnaaw bu mu defee nit ñëpp ñu doon ay mbokk ba noppi dafa seppiwaat jullit yi ci seen biir defaat leen ñu doon ay mbokk mu wax ne ñoom ñooy ay mbokk. ñaari aaya yooyu ak benn xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu wax ne jullit ak jullit dañoo war a mel ni ab tabax ab miir birig bu ne mooy dëgëral moroom ci. am beneen boo xam ni da ko misaal diggante jullit ak moroom jet ci ni ngi mel ni jullit yi ni ñu war a mel ci ni ñu war a bëggantee ak ni ñu war a yërëmantee ak ni ñu war a amee ak ñeewante ci seen diggante dañoo war a mel ni wenn yaram nag bu tànk bi day metti mbaa bët bi metti mbaa loxo bay metti mbaa bopp bi metti nelaw du am yaram yépp ko yëgandoo mu ni jullit ak moroom jet noonu dañu war a mel. kon foofu la ñuy tàmbalee suñuy wax ngir ubbi waxtaan wi ci mbokkoo islaam. mu mel ni dañoo nekk ci jamono joo xam ni am na solo lool ñu jël thème bu demee noonu traité ko muy mbokkoo islaam. ndax dañoo nekk ci jamono boo xam ni matériel dafa not xeli nit ñi dañuy dund ci jamono boo xam ne matériel dafa not xeli nit ñi ba dem nañ ba jullit ak kadul ab jullit xawee sa tulee na mën a xàmmee ngir ñoo bokk benn bëgg-bëgg muy alal ñoo bokk nenn nu ñu koy wute te mooy bay sa bopp mel ni kuy taxan gudde loo am jël. biñ demee ba toll ci jamono bu mel noonu nag tañ xam ni jullit ci jamono ya islaam daan am waxuma la lekk lu araam waaye lu lent ci moom képp daf ko daan moytu. yaakaar naa ni nettali nañu fii ci jotaay bi ay jamono sëriñ Moodu Asta Jaxate mi doonoon maam yi sëriñ Suhaybu ñu wax ne da daan dunde ñaqu boppam li muy bay ci lay wut lu mel ni wóor wala araw def ko ci as caaku fu mu àgg fu ne ca loolee lay tibb joxe ni nañu ma ci toggal ba mu ko joxee nit kooka gis ni li mu ko jox tuuti na ba tax mu tibb leneen dolli ko ca bi mu ko mosee dafa dal di wàccu ni ko xanaa dañ ca dolli leneen mu ni ko waaw damaa gisoon mu xonbet moo tax ma tibb ci suñ alali bopp ci dolli ko ci mu ni ko damaa baaxuwuta lekk lu ma ñaqalul sama bopp moo tax bi mu ci duggee moo ma indi wàccu mi ma ni ñoom lu lënt képp dañ ko daan moytu waxuma la nag lu araam ñu dem nag ba jamono boo xam ni lu araam moom la nit ñi def muy seen ndey def ko muy seen baay nekk ci ron lu araam mu di leen woddu di leen naan di leen jox ñi naan di leen dundal mu indi am lum sabab lim sabab mooy
benn jullit buy lekk lu lew saa bu tàllalee ay loxoom ñaan yàlla daf koy nangu. am na ci saxaaba yi koo xam ni bu ma saan yëkkati ay loxoom di wax yaa rab muy Saad ibn Abi Waqaas dañ ko naan qul xayra waxal lu baax de waxal lu baax ndax lu mu ñaan rek ca saas la fi yàlla nangu. waaye dem nañ ba jamono boo xam ne téeméeri jullit wala junni jullit mën na noo dajaloo wàccee lu mat ñeenti téeméeri kaamil ñaan yàlla lépp ne kekk dara du sëdd ko. la ko waral mooy lekk gu araam. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni yàlla lim digal yonente yi moom la digal jullit yi. lim digal yonente yi mooy yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibaati wa amalu saalihan. lim digal jullit yi mooy yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayyibaati ma rasaqnakum. mu daal di nag li waral nag nit jóge fii dem ba Màkka di tukki bu sori tàll ay loxoom yaa rab yaa rab yaa rab di ñaan te kenn du ko nangu waxul sax ni kenn du ko nangu waaye nag ginnaaw mataamuhu haram mashrabuhu haram wa xusiya bil haram fa annaa yustajaabu la. mu ne waaye nag ginnaaw léegi dañ koo dundal ci lu araam muy lekk lu araam di naan lu araam ñaanam googu ana nan lañ koy mën a nangoo. néewul dee su ko nangu waaye nes koy nangoo jaaxal na ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. buñ duggee ci temu uxuwa islaamiya mbokku jullit dañuy wax ni bokkut ak mbokku farfarloo. mbokku farfarloo gayee faree daan def jëkk yonente bi di ñëw ndax ñoom dañ daan wax ni unsur axaaka zaliman aw masluman sa mbokk moom na nga ko jàppale na nga ko dimbale rek moo xam moo tooñ wala dañ koo tooñ sama mbokk daal man moom laay jàppale bu tooñee buñ ko tooñee lépp moom laay jàppale. am ci ñoom ku daan wax ni man ci giiru Xusayya laa bokk bu réeree ma réer bu jubee ma jub léegi sama yoon nekku ci waaye ma ni mbokku diine islam bokkut ak mbokku farfarloo boobu. mbokku diine islam yonente bi waxoon na ne na nga dimbale sa mbokk moo xam dafa tooñ wala dañ koo tooñ ñu ne ko waaw ñu de suñ mbokk bu tooñee xam nañ ni ñu koy dimbalee waaye nag buñ ko tooñee xam nañ ni ñu koy jàppalee waaye bu tooñee nag nan lañ koy dimbalee yonente bi ni da ngay tëye ci loxoom ba du tooñ loolu mooy dimbale ko. kon wuute na ak na ko yéefar yi daan jàppe. kon mbokku islaam bokk na ci dimbalante ab tooñkat ñëpp jàpp ci loxoom ni ko bàyyil tooñ ndax la muy yàq bu xasee yàqu ñëppay am problème. ñu ngi koy misaal ci mbooloo moo xam ne dañoo dëkki ñetti étage yonent bi dafa daan misaal ci ni ñu dugg ci ab bato bi doon ñetti étage waa suuf gi di yàq seen wàll ñi ci kaw di wax ni ñun suñu yoon nekku ci seen wàll la ñuy yàq waaye nee na bu ñu waxee ba ñii ci suuf gi la yàq bato bi bu labee ñoom ñëppay am problème. kon saa bu ñu gisee kuy def lu dul noona ñëpp ci war a jàpp. kon nun yonente bi loolu la ñu digale nu dimbalee ko suñ mbokk bu tooñee ak buñ ko tojee te mooy jàpp ci loxoom ba mu bàyyi tooñ mbokku islam